wàllum góor jigéen day ci réew mi le ci àddina mukk ci àddina termine yéene kaay ne dooleen nag wàllum góor jigéen googe waaw président Macky Sall day nee na du ca dal jamais non le soleil yéene kaay ne président Macky Sall day xamal ne premier ministre bu Canada bi le waaw ne ko gis nga ñun suñ société bi moo nanguwul wàllum góor jigéen pour muy leer ñëw laase daganal nag wàllum góor jigéen kon ci Sénégal gi waaw président Macky Sall day kenn mënu koo téye ca question boobee maa la ko critique yéene kaay ne dama ne la laaj woowee ca wàllum góor jigéen ga waaw président Macky Sall ci boppam kon daal dina koy yëkkati nag démb kon ca palais ba muy jàkkaarloo ak premier ministre bu Canada day Justin Trudeau waaw président Macky Sall ne ko fa sax di jéem a xap-xapal ak yooyee de non ba pare daal di ko koy dóor nag ci ay olof yu leer nañ ngir bañ sax wàllam ji xii jaaxaa kon ci askan wa ne ko président Macky Sall defee woon kon ca fulla ak fayda ba muy jàkkaarloo ak Barack Obama day noonee la ko xamalee démb premier ministre kon bu Canada wàllum góor jigéen daal ci mim réew mu ko ci àddina mukk 24 heures yi ne kaay ne daganal nag wàllum góor jigéen day dara yënguwul de Macky Sall daal fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la xamal tam premier ministre bi di Trudeau ne ko ñun duñu xëy mukk bu ëllëgee ñuy jéem a daganal nag wàllum góor jigéen kon ci réew mi la góor jigéen googee mel ni sabar gu tas non loolu mënul ne vox populi ne daganal nag wàllum góor jigéen googee waaw ginnaaw Barack Obama de président Macky Sall daal di ne téye premier ministre Canada kon ci rux da koo commencé parce que président Macky Sall day waaw nee na daganal wàllum góor jigéen kon ci Sénégal gi la mënta ne suñu société ci boppam kon moo ko dul nangu laa la wax nangu ko ñun daal suñuy loi nii muy doxee nii lé vraiment nice nous sommes à l'aise say Sall ngaari lam toro yéene kaa gi ne waa ONG Jamra day daal dinañ cee dugg parce que Mame Matar Gueye ak ñamu àndal waaw nee nañu kenn du fi légaliser góor jigéen inchallah exclusive yéene kaa ne gis nga wàllum góor jigéen googee waaw autoroute à péage ba ci train express régional di TER gi Macky Sall day bàyyi na tubaab yi de Macky Sall kay wan na tubaab yi ginnaaw léegi maa la wax ni parce que nag yenn ci askan wi la citoyen organisation yi mouvement yi ba ci politique yi waaw ñëpp ërtal Macky Sall mi lée doon dal ci kawam naan ko da ngay parparloo jëndee réew mi kon nasaraan yi lée rawatina na kon français waaye Macky Sall fi mu nekk nii daa mel ni nam doon doxalee de daa commencé soppeeku waaw gis nañu mbir mi kat léegi développement bi ci am jéego yi nga xam ne te président Macky Sall daal na koy teg ci fulla fayda ak njàmbaarte fullaay jaay Dakar ndax bu njëkk bi day mooy tontu bi nga xam ne kon tontu na ko premier ministre bu Canada ci wàllum góor jigéen ya ñaar gouvernement Macky Sall bi lay tontu bi nga xam ne kon tontu na ko ambassadeur France fii ci Sénégal moom tubaab boobee nga xam ne daa weddi ñaari ministre Macky Sall laa la wax di Abdoulaye Daouda Diallo ak maître Oumar Youm tubaab bi ne leen xel xalaatul sax TER bii di daw ci weeru avril bii di ñëw ca jamono jooje directeur général Sénégal Xavier Idé waaw nee na xel xalaatul sax ñuy négocier waa contrat au péage bi autoroute bi waay Samba mbete tubaab yee moom tali bi gouvernement Macky Sall bi tamit daal di xam le ne Sénégal day daaxul sax nag dem ba tribunal yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca bitim réew gële di juridiction internationale yo dëgg la waaye est-ce que France mën naa fase Sénégal est-ce que mën na ñoo bàyyi loolooy coow li de ubbil tribune yéene kaay nañu France coloniser waat Sénégal ci boppam la def laa la wax waaw koom-koomu Sénégal gi ci boppam kon France ko téye xoolal ma SGBS CFAO Total Sénat Auchan Canal Plus Orange Money Fonros Alstom TER ñoom ñaar ñoo ñooy rek xanaa lekk nañu lu ëpp junni milliards laa la wax Alstom ak TER bi waaw plus de 1000 milliards la ilaha illallah dama ne la koom-koomu Sénégal gi lée France ci teg loxo de maa la ko wax tribune yéene kaay ne waaye nguuru Sénégal gi lée kañ lay respecté ay kàddoom le respect de la parole donnée liggéey yi nga xam ne kon gouvernement bi diggé woon na ko day ak liggéeykat yi lée société yi nga xam ne kon nañ leen a tas lañ fa diggé woon furaas daal di xidéen laa la wax jàngalekat yi furaas daal di xidéen ña nga xam ne ñoom ñoo loolu lay def mi sa sises ke foire ga furaas daal di xidéen laa la wax ñii daal xaw ma kañ la ñu respecté rek seen kàddu exclusive yéene kaay ne daw nag jàppandu kon te giri pale bee waaw maître El Hadji Diouf day nee na kii Mari Sagna dañ ko waroon dóor bal mu dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ay waay jëlee lan ko ti yéene kaay ne Lamine Koita dee na mooy xale ya doon manifester rek maanaam kon ta fatigué looloo ko waral waaye docteur yi day nee nañu fitna indiwul deem gi médecin yi ci boppam kay ba ñu génnee mooy dee naturel mbete ko feebar rek dee docteur yi daal lii leen wax dee naturel daal looloo tax nag ba ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fatigue googe waaw mer nañu ba futu laa la wax ca kay ba docteur ba génne critique yéene kaay ne deewu Lamine Koita moomee ca fatigue waaw ONG yi dee daal dinañuy xotti nag résultat yi nga xam ne ñoo jógee ca kër docteur ci autopsie ba libération yéene kaay ne lu bees day am na ci coowal fàllu seen étudiant ba laas dëgg la lii naa ba ca boppam ñu jàpp ne kon moo ko rey atekat bi kon déglu na ko libération yéene kaay ne Mohamed Gueye Oustaz ak Olivier Sylvain Dakar Sacré-Cœur waaw yóbbu nañ leen ca Rebeuss ne dañoo yegg ci ay gone yu fatee koogul ci nen ay xale yu ndaw mineur Olivier Brice Sylvain moomee ci enquête yéene kaay waaw nee na moom ay massage dong la doon def l'observateur ne loolee dëgg bu ñu sukkandikoo ci xale yi ci boppam bi leen enquêteurs yi laajee waaw am na ci ñoo xam ne nee nañu Olivier Sylvain mi la yàq
yàq na leen de fooye na leen ba yàq leen léegi ko yéene kaay ne dañu ko tere day mu tukki ca Burkina Faso colonel Abdourahmane Kébé waaw yorul woon kay bi nga xam ne kon moom la ko attakat bi waroon a jox ngir mu tukki way samba directeur ba ne Abdoulaye Wade des élections présidentielles yeeg léegi waaw dane patala la wax li jaaxal ñëpp ba ngay jalaw gi nag de ci noppam gi waaw suñ ko tiyéene wàllum grève yënga-yëngal yi nga xam ne kon moo am ci front social bi lé Mame Boye Diao APR nee na am na lu ñu waroon a def te defuñu ko ci lu jëm ci wàllum politique day waaw Mame Boye Diao nee na ñi nga xam ne nag maanaam dañoo bëgg a dugg ci atum politique bi lé nañ doon ay góor nekk jàmbaar takk seen fit bi lé wàcc ci lang yi def comme ni ko président Macky Sall defee woon ci 2008 ba mu demee ba jàpp na ne kon PDS kii nekkatul place am waaw Macky Sall daa dem Mame Boye Diao mooy wax samay kàddu de évidence yéene kaay ne ñenn ñoo xam ne nag dañoo fiir di soxoree Serigne Mboup ca kaw la gee dee ca ndaw waaw nee na xam nga leen moo leen tiital lii xale yi riir gis seen bopp ci Serigne Mboup mi la ngir jëlee fi lii nekk ci diwaanu Kaolack seltal na Kaolack lëndëm na Kaolack bandi yi léegi fii la ñu def grand place reykatu nit yang fii dee ca ndaw ne waaye Serigne Mboup day sénégalais bu bëgg kon réew mi jëm kanam ci développement mën ngaa def Serigne Mboup mi ab seetu laa la wax maa la ko wax Cheikh Baye Cissé ci yéene kaay gi waaw woo na ndaw yi de ngir na ñu jël yoonu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Dakar Times day expliqué nañu nan la Yaya Jammeh kon caxat-caxatee alalu réewam boobu ne mes exclusive yéene kaay ne góor day daa ñàkk ci àdduna bi de pénurie ndox góor a ñàkk ni robinet bu tëj waaye mbootaayu xeet yi di ONU ci boppam waaw ña ngay xamal soxna yi nag lu bariwul $1 milliard xam nañu jabar téeméer ak fanweeri million ci ay góor ñu ngi ci biir kaso yi juróom-ñaar fukki million 70 millions am nañu feebaru xel téeméer boo jërë ngeen jëf ku ruur sa bopp ci xetax mbaam yeey ko góor jigéen ñi réew mi duñu baaxle ci réew mi njiit réew mi Macky Sall moo ko wax jàngi ci Soleil national ubbil journal bi ganam gi ci réew mi di Justin Trudeau premier ministre bu Canada la doon waxal xamal ko ne ak ngóor jigéen suñu société nangu ko la si nekkaay nañu lu jëm ci daganal ak ngóor jigéen ci réew mi njiit réew mi Macky Sall demee wu ca masla nee na premier ministre bu Canada homosexuel mënut a dagaan ci Sénégal suñu société nangu ko suñu aada bëgg ko te it suñuy loi da koy tere Vox Populi nañu ginnaaw Barack Obama Macky Sall yamale na démb Justin Trudeau premier ministre bu Canada ci waxi ngóor jigéen nee na ko di daganal ak ngóor jigéen ci Sénégal loolee mënut a nekk suñu aada ak suñu diine da ko dàq te it gisuñu dara lu ay mbaal lu ñuy sene ci loi yi tere ak ngóor jigéen ci suñu réew sursoi nañu booy seet ba ci biir coowal daganal ak ngóor jigéen ci réew mi borom du ma ne déet du ma ne waaw di Macky Sall démb moom nee na déet mukk du fi amee lise ko gis ne taxawaaye moom Macky Sall dese naa dëgër ndax ba muy wax ci wolof wax ju leer nañ wér péng la ca wax xamle carrément ne ak ngóor jigéen mënut a dagan ci Sénégal waaye ba muy wax ca français da doon raay wax ca ndax nee na fii ci réew mi dañu fii tere kuy fësal ay relation contre nature maanaam ay góor jigéen ak xeet yooyee waaye nag du tax ñi choisir dund loolee ñu leen di génnee ci réew mi lise ko nañu lii la Macky Sall wax ci français Mame Matar Gueye bu ONG Jamra ne ci xët mu jëkk Vox Populi loolee lépp dafay gudd wax ji gudd gàtt moo di ak ngóor jigéen dee su ko fi daganal bu neexee yàlla ñu bàyyi waxi góor jigéen yi te wax ci waxi pédophilie gi bëgg lëmbe Sénégal journal Libération xëy nañu xamal ne Abibou Gueye di oustaz bi ñu ne da doon tëdde ay xale ca Wakam ak Olivier Brice Sylvain di tubaab bi ñu ne moom it da doon tëdde ay xale ca école de football Dakar Sacré-Cœur ñoom ñëpp kaso la ñu fanaan biig tuumay abus sexuel sur mineur maanaam saay-saay ay xale yu foccagul moom lañ leen di toppee ñoom ñaar mu di Sylvain ak Gueye Libé nee nañu daanaka ñoo bokk oto bu ñu dugg ba ñuy dem ci Rëbës enquête dina kay nañu kii di Olivier Brice Sylvain doyen des juges Samba Sall moo ko mandat dépôt li ñu koy tuumal mu di mbirum pédophilie waa ji di Olivier weddi na ko ba mu set wecc nee na tëddeewul benn xale saay-saayewul benn xale massage la doon defal xale yi te ca la yam L'Observateur mel ne ku naan ñu loolee mu wax wuute na lool ak li xale yi wax enquêteurs yi bil yéenekaay bi ci xale yi ñu ne da leen doon saay-saaye am na ca xale bu am fukkeet ak juróom-ñaar nee na Olivier da ko doon massel ay adducteur am waaye massage ba yamul woon rekk ci adducteur yi am na it si beneen xale bu leen wax ne ab oomam la ko waaji doon massel waaye mujj gi massé na leneen lu bokkut akub oom am na it si beneen xale bu toll ci fukkeet ak juróom-ñaar maanaam 16 ans bu ne enquêteurs yi Olivier Brice Sylvain mas na koo fanaanoo ci ab néegam Les Échos nañu moo taxit moom waa ji far na fanaani ca kaso bu Rëbës démb L'Observateur nañu du moom rekk la kaso bu Rëbës am ni gan démb muy moom Olivier di oustaz Gueye bu Wakam di Djidiack Diouf bu Jolof Band mi ñuy tudd ci coowal trafic de visa ñoom ñëpp kaso la ñu fanaan ñu yeewu yam ci Le Quotidien gis fa xibaar bu ñeel Lamine Koyta di waa ji faatoon ca Fatick yéenekaay bi nee nañu autopsie bañ doon def ci ab néewam résultat yi génn na la ca nekk moo di waa ji kenn dóoru ko mu faatu mort naturelle la maanaam faatoo ñëw mu faatu Soleil national dëggal xibaar bi ci xëta mu njëkk wax ñu ne dawalkatu moto Jakarta bi faatu woon ca Fatick verdict bu autopsie bi nee na mort naturelle la naturellement la tribune gis na ne colonisé gi réewum France colonisé suñu réew di Sénégal
Sénégal ba léegi jóge fi li tax mu bind ko mooy nee na entreprise yu bari yu nekk fii ci réew mi réew France la ñu fekk baax journal bi jukki ci banque SGBS CFAO Total Senac Auchan Canal Plus Orange Money Fonroche ak Alstom journal bi boole yooyee yëpp gis ne France ngar daajoo na Sénégal ab gouvernement l'observateur nee nañu am na ñaari ministre yu ca nekk yoo xam ne neexoowuñu duñu jaaroo ab taal mu di ministre économique finance Abdoulaye Daouda Diallo ak ministre du plan Amadou Hott ku ci nekk ci ñoom ñaar dangay wan sa morom ne nii laa toll li leen boole ba tax ñu dëkkee fantasiro journal bi nee nañu mbirum xaalis la li ñu naan les fonds communs mu indi coow li coow laa ngi ne cobbay ci lycée Kër Mbaba Jaxu ba nekk ca Nioro yëral xam njëkk Vox Populi benn professeur moo fa jam paaka ab élève am. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm tey jii ci biir colikaay bii di Sud Quotidien suñu naataango yi ñu ngi dalal directeur des domaines di El Hadj Mamadou Diaw ñu gën ko xam ci turu Mame Boye Diaw moom nag tey ci waxtaan ngi mu seex ak suñu naataango yi ma ngay ñëwaat nag ci li nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci biir APR maanaam daal ñoo xam ne nag dañoo nekk ci biir parti bi bëgg a wuutu Macky Sall wante duñu ko wane wante ñu ngi koy jëfee nag ci biir parti bi moom nag di Mame Boye Diaw di leen xamal ne su fekkente ne nag ñoom tey jii daal bëgg nañu nag daal di wane seen bopp faaw nag ñu def comme ni ko Macky Sall defee ci atum 2008 maanaam daal ba mu gisee ne dara doxatul nag ci parti bii di PDS dafa jël fitam daal di koy takk ba mu dëgër génn nag ci biir parti boobu Mame Boye Diaw daal dina ñëwaat tamit ci juboo guñ doon yaakaar ci diggante Maître Abdoulaye Wade ak Macky Sall wante it ñëw na ci yëngu-yëngal yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku fan yi yëpp nag ci mbedd mi ndaxte ñi nga xam ne de ñoom ñooy waa ñoo lànk dañ leen di faral di gis nag ñuy génn di ñaxtu yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne daal askanu réewum Sénégal ñoo ngi koy jànkonteel ci wàllu gi ni mel sax kii di Mame Boye Diaw di xamle ci biir colikaay bii di Sud Quotidien ne gouvernement bi bu defoon li ko war daal mën nañu wax ne tey ci doxum ñaxtu yu bëri yooyu duñ ko fi nemmeeku ndaxte moom di Mame Boye Diaw daal dina gis ne am na yenn ci ay questions yoo xam ne nag askan bi dañu koy fësal te ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi duñu teel a génn ngir daal di joxe ay tontu moom sax mu gis ne su fekkente ne woon nag am na yenn ci ay questions yu ci mel ni wàllu pétrole bu yàgg nag la ñu waroon a génn wax nag lépp lu jublu ci wàllu contrat bi loolu day indi rek ne askan bi daf lay wóolu ndaxte lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu xibaar ci wàllu gi ni mel jox nga ko ba mu mot sëkk muy waxtaan bu yaatu boo xam ne nag kii di Mame Boye Diaw seq na ko ak suñu naataango yooyu colikaay bii di Sud Quotidien njiitu réewum Sénégal ak jëriñ gu njëkk bu réewum Canada di Justin Trudeau démb ñu ngi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi yooyu colikaay bii di Le Soleil du ñu xamal ne ci ndaje boobu nag Macky Sall daal di ne xam ne daal ne ci wàllu mbirum góor jigéen moom kenn du ko dëggal nag fii ci biir réewum Sénégal ndaxte suñu aada nanguwu ko suñu diine it nanguwu ko colikaay bi di Le Soleil ne kon dafa mel ni njiitu réew mi moom dafa bëggoon nag ñu ndar keppe lépp lu jublu nag ci wàllu wax ji ni mel colikaay bi di 24 heures ne kon léegi leer na ci wàllu moom góor jigéen ñu daal di koy dëggal nag fii ci mim réew daal Macky àndu ci tey àndu ci ëllëg colikaay bi di L'As di ko ci yokk di ko xamal ne njiitu réew mi moom bëggutul sax ñuy yeey yàbbi nag jëmale ko ci wàllu gi ni mel ndaxte moom nee na nag tànk ma ngay nekk njiitu réew fii ci mim réew daal kenn du fi légaliser lépp lu jublu ci mbirum góor jigéen colikaay bi di Vox Populi ne ginnaaw ba mu ko waxee kii di Obama Macky Sall it fësal na kàddu yi ni mel nag joriñ gu njëkk bu réewum Canada kii di Mame Mactar Gueye te mu jiite nag Jamra moom it di xamle ne fii ci biir Sénégal moom incha allah kenn du fi légaliser lépp lu jublu ci mbirum góor jigéen ñu jukki nag jëmale ko ci mbirum Maître Abdoulaye Wade ndaxte tey ji Direct News moom mooy laajte lan moo waral nag tekkaaral bi nga xam ne moom la Maître Abdoulaye Wade nekkee moom mën nañu wax sax ne laata élection présidentielle yu atum 2019 ba léegi daal kenn déggatu ko nag muy wax jëmale ko ci wàllu politique wala boog ak leneen lu mu mënti doon tey ji sax suñu naataango yi seex ci waxtaan ak ñenn ñuy jàngat lan moo waral nag tekkaaral googu ab luubal la ñu nemmeeku nag ci ndàmpaay yi nga xam ne nguur gi daf ko jëloon ngir jébal ko ñenn ci ñi nga xam ne nag dañoo nangu seen kër culikaay bi di Libération di ñu xamal ne ginnaaw enquête bi la ñu teg loxo nag homme d'affaires bii di Matar Diène ndaxte moom daal am na koppar gu toll nag ci 450 millions goo xam ne daal daf ko dugal ci poosam te nag koppar googu dañu ko waroon a jox nag ñi nga xam ne daal tey ji nguur gi dafa nangu seen i suuf wala bokk seen i kër muy nag mbir bu doy waar beneen mbir bu doy waar ngi nii nag culikaay bi di enquête moom la daal di xëyee moom mooy responsable cellule performance ca AS Dakar Sacré-Cœur moom mi nga xam ne nag caabi féete na ko gannaaw ndaxte la ñu koy tuumaal moom mooy ne dafa doon sàkku ay xale yu góor ñi nga xam ne daal ñoom ñoo bokk ci biir centre bi culikaay bi di enquête du ñu xamal ne kooku di Olivier Brice
Sylvain moom de ba muy jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi dafa weddi ba tëdd ci naaj bi nag bépp tuuma boo xam ne daal dañu koo teg ci doddam moom mu daal di xam leen ne musul nag seq ak xale yooyu moom kay la mu doon def moom mooy ay séance de massage dong la culikaay bii di enquête mi ngi ñuy xamal ne moom fu mu nekk nii dañu ko placé sous mandat de dépôt. jeexale ko nag ak wàllu lamb ak culikaay bii di sunu lamb ñu ngi ñuy xamal ne staff bu Boy Niang 2 ñoom de fu mu nekk nii nag bañu ñëw seen mbër bii di Boy Niang 2 daal jàkkaarloo ak ki nga xam ne de moom mooy Balla Gaye numéro 2 wante nag ñoom ñu ngi xam ne daal ni mbir yi nag du yombee noonu ndaxte daal balaa kii di Boy Niang 2 di daje ak Balla Gaye numéro 2 faw nag ñu daal di koy jébbal koppar gu toll ci 90 millions lii moo nekkoon ba tullikat yi li gën a fës ci biir culikaay gi ñu leen di ñaanal njaxtalu bës ak jàmm